enregistré lu jox avocat ne gis nga kii ngand live la Sénégal mu ngi nii di ma attaqué man góor jigéen te pourtant da ngeen di toog dinaan góor jigéen baaxul góor jigéen baaxul léegi bu ngeen demee Amérique yéen ñëpp ngeen taxaw góor jigéen laa mais nit ki mënoo ne bëggoo góor jigéen ngay dem bëgg am téléphone jigéen la dugg leen ci tool yi ngeen may ma siif borom dëj bi mën naa jooy dëjëm dama ne sénégalais Nicaragua yi ñoo mujjee ñëw ci dëkk bi naan ay góor jigéen lañ pour ñu may leen kayit 2008 laa dugg Amérique léegi ma def fi 18 ans sénégalais yi nekk New York genn wàll gi yëpp dañuy dem 34th Street between 7 and 8 Empire State Building dem ne ay góor jigéen lañ ñu may leen kayit jigéen ñi dem ne ay lesbienne lañ ñu may leen kayit ñu dem takk ci seeni jabar faayalal ci seen doom sëriñu bëgguma tudd sax fi mu bokk sëriñ bu mag bu am ay taalube jóge na Sénégal ñëw fii war fee def seen ndaje diine yegg si ba New Jersey ànd ak taalube mi ñu jàpp ko fekk passeport am dafa amoon problème ñu tëj ko ci kaso New Jersey parce que fii xamuñu man la doomi sëriñ diw xamuñu man la sëtu sëriñ diw xamuñu ne maay yóbbu waate àjjana xamuñu ne maay yaakaaru jaam ñi déedéet fii sëriñ ak ñëpp lañ yemale sëriñ bu mag ànd ak ay taalubeem ñëw ba New Jersey ñu ne ko rapaj ci aéroport Newark biñ ko yóbboo aéroport Newark jàpp ko war koo delloo Sénégal te buñ ko delloowee dootu fi dugg parce que année bu jot ñoom dañuy organiser benn affaire boo xam ne fii lañ koy defee ci New York te kooku bu ñëwul du baax ba ñu nee amuñu solution woo seeni maam woo seeni sëriñ xam nañ fii loolu doxu fi dañ ko ne lenn rek moo la fi mën a may chance fan yi te ñit ñaa ngi ciy am kii neel góor jigéen nga sëriñ bu mag ñëw fii war a feete seen yëfi diine yooyu ñuy def ñoom sénégalais yi ñëw ba New Jersey passeport am problème ñu jàpp ko seen association sénégalais bi ne ko neel góor jigéen nga 2008 2009 ñi nekk New York xam nañ li may wax bi ñu waxee loolu ñu jëlal ko avocat fii boo waxee ne góor jigéen nga da ngay wut kii témoin bi ñu nee nañu wut témoin association sénégalais bi booba ñoom tonton Ablaye Thiam mi ngi dund deewul mi ngi New York boo demee 106 booy yi jóge Nicaragua sax xam nañ koy tonton Ablaye Thiam moo yore association bi ñoom ñoo ñëw fekk ma ca kër yaa Ami Diop New York barke alxuraanu karim maa wóor nag parce que parce que kii laay joxe ay tur ak ay indice ki ay dat kër yaa Ami Diop la ñu ñëw ñu fekk ma fa sama nijaay Taala Mbay mi ngi toog mooy liggéey ci consul bu New York ci 116 ak tonton Mbay Maar mi ñaw ci New York juróomi nit ñooñu ma fi lim New York ñëpp a leen xam tonton Ablaye Thiam tonton Taala Mbay tonton Mbay Maar kër yaa Ami Diop 117 between Lenox and Fifth Avenue ñoom Sénégal yëpp def délégation ndax seen sëriñ yi ñooy seen yàlla seen sëriñ yi la ñu gëm sénégalais yi duñu jaamu yàlla waaye bëgguñu seen sëriñ yi am problème bi ñu tëjee sëriñ bi ñu xam ne sëriñ bi buñ ko fi delloowee dootul duggati ci dëkk bii ñu ne ko neel góor jigéen nga ñu ñëw di ma ñaan pour man ma signé ne leen sëriñ bi góor jigéen la man Pape Mbaye xam naa ko loolu rek lañ ma doon ñaan ma toog ci sama singoom di ko ëf ba mu mel ni bal naan ko pëm barke alxuraanu karim ci kanamu sénégalais parce que jour boobu dama leen jekku xam nga man bu ma jekkoo du ma baale dama daan romb 116 ñu may ni xam nga sénégalais dañoo hypocrite dañoo naafeq su ma rombaan 116 ñu naan wa ma xola su ma rombee 116 ku ma xool te neexoo ma sax ma woo 911 police dama woo police ba sénégalais buñ ma séenee may ñëw ci angalu Lenox bi ñoom ñëppay daw fatu mujj gi su ma wooyee police américains yi mujj gi bañ ñëwee gisuñu ko dañuy ñëw ne ma kan la may tourné di xool kan la américains yi ne ma boo fi woowatee police yow yaay dem américains yi ñoo ma ne boo ñu woowatee ñun yow la ñuy jàpp dama daan romb
ñu may xola xam nga sénégalais rek waaw góor jigéen bi nangam ak nangam ma bàyyee ba jour boobu ñu ñëw soxla ma toog kër yaa amee jóob ñoom ñëpp toog fa ñu def kilifa Zakaria Fall jiite leen Zakaria tamit yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana sama lépp fekke na ko. sëñ Pape am na ko ne mën naa ko seede bi la. yow it looy sëkkat nii ay est-ce que du taw bi. am na commentaire sëñ Pape. am na ko commentaire ne mën naa ko seede bi laay fekkee naa ko gars yi fekkee nañ ko de. yow dama wax ak xale yu ndaw yi 2009 laay wax Kali dëbb naa Amérique Kali xam nga duma fenal koo xam ne mi ngi ci dëkk bi ñi ma lay waxal ñëpp ñu ngi ci New York toog te live bii xamoo ndax ñoom ñu ngi seetaan bu ñu seetaanul seeni doom a ngi seetaan wala seeni waa kër yi nekk Sénégal bu ñu seetaanul bu ñu paree dañuy dem YouTube fekk ko fa te ñoom ku ci nekk yaa ngi fii biir Amérique yor nga sama numéro su ma fenee danga may woo wala nga dem nga taxaw nga wax man duma fen Zakaria Fall mi ngi fi tonton Ablaye Thiam yéen boy yi nekk Nicaragua xam ngeen kan mooy tonton Ablaye Thiam mu baax mi ñeeño bala mañ sa yàgg ci dëkk bii mën a def lu baax moom nag musuma wax lu ñaaw moo tax keroog bañ ma ñaanee njëkk moom jëmmam ji laa xool amoon na ku jigéen ku ma mës a tooñ fii ci Amérique ma rayanteeg moom bi ñu paree ma dem FBI boole ko moo tax man du may bëgg nit di ma tooñ parce que bu ma la boolee la ma lay tëggal mooy rëy Kali man sama kaa dafa garaaw biir Amérique ndaw si fi nekkoon fii ci New York laaj leen ko di xeex ak sénégalais kenn benn sénégalais ñemewu ko benn jigéen boo xam ne benn sénégalais ñemewu ko am fit day fekk ilimaani ci biir daayira yi di leen dóor di xeex ak ñoom kenn ñemewu ko bi ma ñëwee ci dëkk bii moom moo ne Pape Mbaye mii maa koy gaare nit ñi ñëw wax ma ko ne ma diw de nee na moo lay gaare ma ne ko maa ngi koy xaar ma rayanteeg moom ba dëkk bi yëngu du Kouramaki dëkkul woon New York ngeen naan Kouramaki kookoo gën a am fit Kouramaki Las Vegas la dëkkoon fa lañ rayantee te kooku suma yaay la erreur la woon dama ne ndaw soosu keroog ba ma defanteeg moom fa la sénégalais yi di defee mitinu association bi jouru mitinu association bi sénégalais yëpp toog ñuy def mitinu mitin association laaj ko New York koo fa xam nga ne ko Pape Mbaye kan la rayanteloon bi mu nekkee New York dañoo toog ci biiru mitin ci biir appartement am di def mitinu association bi bunt bi ne rong ñu ne xoosis ñu ne leen FBI sénégalais yëpp di dugg ci taatu ci nii sénégalais yi ñii di dugg ci taatu kaw diri ñii di dem ci paxu duusi ñii di dem fu ne ñu ñëw ñu ne allo diw la ñuy seet mu ne leen maa ngi nii maay borom kër gi ñu ne ko do you know Papa Yoro Mbaye ñu ne ko ndax da nga xam Papa Yoro Mbaye xam nga man kenn xamul sama tur ni Papa Yoro Mbaye laa tudd yaa ngi dégg ñu ne ko Papa Yoro Mbaye ñu naan koy Papa Yoro Mbaye ñu ne ko Papa Yoro Mbaye ñu génne sama photo woon ko ñu ne waaw ñu ne ko ndax yow yaay diw ñu ne ko waaw ñu ne ko tourne around ñu ne ko tourne around tourneel takkal ko monoti association ba tasati sénégalais yu yuuxu ñu jiital dañ ko doon delloo Sénégal sénégalais yëpp woo ma sénégalais yëpp riir woo ma tonton Ablaye Thiam jugati ndeysaan aka yàgga baax tonton Ablaye Thiam jugati ñoom Zakaria jugati tonton Talla Mbaye moom laa defoon sama papa ak Mbay Maar ñu fekkati ma kër yaa ami Jóob parce que fa laa daan dem yaa ami Jóob moo nekkoon suma yaayu sénégalais maa ni Émilie Fante Boy ak Yadma Fante Boy ñu ne ma mbaaya kii ñëpp xam nañ ni moo la tooñ suñ ko yóbboo Sénégal fekk kooku dafa yàgg a xeex am ay problème police yi di dem ak dikk ak nit ñi te temps boobu dafa tombeeg benn maire bu bees ñu am ko New York maire bi secrétaire am bi nga xam ne moo nekk ci wetam lesbienne la temps boobu dafa fekkoon ñuy jël ay góor jigéenu espagnol di leen violer di leen tëdde di leen rey ñu voté loi boo xam ne ku rombati góor jigéen wala ku rombati lesbienne xool ko sax kaso nga jëm kooku nag jamono boobu la ma tooñ ma dem la ilaha illallah Kali ay boo fekke woon plainte ba la ma ca wax
ay boo fekke woon Kali ma dem rek américain yi dama dem downtown rek sëpp jala nit ñi américain yi wax rek ma jooy ñuy wax naan ma kam daan wax xàppan ma ne leen dama bëgg a ñibbi Sénégal ay wana go back ñu ne ma lan la ma ne leen benn sénégalais moo ma bëgg a rey fekk ñu nga xeexee beneen dëkk la ñu xeexee du New York ma teel koo jiitu si Amérique dëkk ba ñu xeexee nag yekk naa ko fa lu mel ni mbelengaan wax naa ko luy tàkk te du fay ba mu daanu waaye bi ma ñëwee ne salaamaaleykum New York dama teel a jiitu ji dem police dem ci suñu bureau ba ñu ànd ak man dem FBI ñëw jël si ko ñu ñaan bi ñu ñaanee ma bàyyi ci la toog ci dëkk bi ba tey léegi juboo nañu fu ma fekk nuyu ma nuyu ko fu ma fekk wax ma lu baax ma wax ko lu baax jàmm ne ñooy ma dellu si waat ci seen sëriñ boobu li ma naan Sénégal yéen ay affaire góor jigéen ngeen di wax yéen seen sëriñ yi sax ay góor jigéen lañ dañ leen di tëddee yéen taalibe yi te xam ngeen ci lu leen leer may leen nit ñi jàmm yéen du yéen a ko lijjanti tey di ngeen ko dégg du lii ngeen di bañ a dégg tey di ngeen ko dégg sëriñ boobu keroog New Jersey dañ ko ne neel góor jigéen nga ñu ne ma kaay signal ko ma ne leen siqu maak yéen signé yéen sénégalais yi kon daal léegi nangu ngeen ne góor jigéen amul problème bi seen sëriñ nekkee góor jigéen yéen nangu ngeen ay affaire góor jigéen ma taxaw ne leen da ngeen may fay xaalis di leen kukkali Zakaria Fall ne ma waa Mbaaya déedéet tonton Ablaye Thiam ak waa association bi ne ma ñaata nga bëgg ma fay leen may xappi teg la sama tànk yi di wëndeelu si siis bi di ëf singom bi booba singom bu bula laa sex singom bu verte laa sexoon dama koy ëf ba mu laal sama périg bi naan pëf ci seen kanam ma koy xëccaat di ko toj mu naan pak mooy ñetti toj yooyu buñ ma waxee ma ne leen defuma ñu ne ma Mbaaye dimbali ñu ngir yàlla kii mi ngi kaso New Jersey ñu ne ma defuma Zakaria moo jug fekk ma fi ma toog mu poñe ma xam nga moom daf ma yab moom maacu Zakaria dafa jug ne ma amul ñappa ndayam neexal da nga koy def kattal ndayam siña doomi xaraam gi saaga ma nday moom Zakaria ma ree booba xale laa ay 18 ans laa am 19 ans man dama teel a sob ma ree yaa ami joom ne ma Stéphanie maay sa yaay te lu ma la ñaan nga may ñu ko signeel ma ni leen ana kayit gi ñu ne ma da ngay ànd ak ñun ñu dem New Jersey jour boobu laa mës a dugg kaso Amérique pour xool ko xam ni mu mel ma ànd ak ñoom ñu taal seen oto ma dem ak ñoom ba New Jersey xam naa nag ñu ne sëriñ bi comme que Pambaay mi ngi ñëw te yow dañ la ne pour nga waxi góor jigéen xam nga am na yenn sëriñ yi bëgguma tudd kenn dañoo lewet suñu waxee seen waaw xam nga dañu sedd léegi nag ndeysaan sëriñ bi xam naa mu ne pour ma mën ko jàppale bu dëgër ñu jox ko lipo lèvre Californie ëllëg mu duñ lipo lèvre bi ci tuñ bi mu duñ ko ci sikkim bi wërale ko ci gémmiñ gi lipo lèvre bi ma ñëw rek sëriñ bi wicca ko mbir ngi wax léegi génn ko barke alxuraanu karim dama doon reetaan xolo mbir mi ngi wax léegi dëgganta billaay wallaay taalaaxe fenuma loolu dem leen ngeen laaj ko mani ancien de ñu ngi koy dëggal moom Kali waxuma ak Nicaragua boobu xale Nicaragua ñëwoon man li may wax du 2015 du 2014 du 2016 du 2017 man 2009 2010 laa lay wax man 2011 laa jóge New York dem North Carolina suma kër yaay yaa Seydi Seen fa laa jàngee létt jóge North Carolina dem Las Vegas mais 2009 lii ma lay wax yëpp 2009 2010 2011 la laaj ko waa New York bugguma tudd xale New York yi fa ne parce que koo tudd rek mbokkam a ngi fi barke alxuraanu karim bugguma tudd jeegu New York yi mais mën naa la tuddal ñeent ñoo xam ne su ma tuddee jigéen sax ñeent ñoo xam ne ñoom dañ leen xam tey kuñ lu gàtt xel lu waay gàtt xel gën a ñàkk xamadi loo ñàkk xamadi war ngaa mën a xam tonton Ablaye Thiam diggu New York boo demee association sénégalais mi nga ca buntu ba toog 2008 laa ko fa fekk ba tey mi nga fa tonton Ablaye Thiam ñeeño bala mañ sa tey sol mbaxane koppati bi màggal yi mi nga ca mooy jiite gàmmu yi mooy jiite appel yi mooy jiite du ma ko tudd nag kilifa gu toll ni moom mën a jur sama baay ma koy tudd ci yi te ay fen la
tonton Talla Mbaye moom fekkee woon na mbir mi quoi. moo fekke moo nee naa jiite la ci délégation bi. doo déglu tonton Talla Mbaye bugguma tudd turam sax xam naa ne mi ngi lijjanti sama numéro saaga ma ndey ndax mooy sama baay su ma musaana def dara bu ma nit ñi ñëwee di ma ñaan moom daf may saaga rek bu ma demaan New York këram laay dal sama papa la tonton Talla Mbaye ci boppam moom fekke na mbir mi te consul des Sénégalais de New York lay liggéeyee mooy defaral nit ñi carte d'identité xanaa kale kooku du ko ndaw lu nit ñi ñàkk xam dinañ xam kooku Zakaria Fall moom Maacu Fall ñoo bokk ndey ak baay ki Thione Seck di way maacu xam nga ni kooku du ndaw tonton Mbay Maar mi nekk 113 between 8th Avenue sénégalais yi nekk New York yëpp moo leen di ñawal tonton Mbay Maar këram la ñu ñëwoon di ma ñaanal di ma ñaan njekk te Mbay Maar mi nga New York ba tey di fa ñëw moo takkoon jigéen buñ naan yaa ami Jóob diryanke la boo xam ne Faatu Géwél moo koy way mu nekk jéeg bu riis nekkoon suma yaay biir New York tonton Mbay Maar këram la ñu ñëwoon doon ma ñaan njekk ci ñaar yëpp kon duma fen li may wax kay leer na naaj bi ma nee salaamaaleykum waa ji jël lipo lèvre bi diw ko ci tuñ ba diw ko ci sikkim bi commencé di waccaxu dama ko ne rek leel sëñ bi fii Amérique xooluñu ay kuy wiccaxoog yooyu xam naa ne du ko jigéen am na yoo xam ne sax bëgguma ko pour de respect comprendre nga parce que am na yoo xam ne bëgguma ko parce que loolu passé na comprendre nga mais daal pour wax la ne la sénégalais yi sëñ bi naan nii di wiccaxu noonu waaye lépp pour kay ba pare lipo lèvre bi rek moo ma metti parce que fi mu ko teg lipo lèvre ci moo tax souvent ñu ne xale yi bu ñu kii rek ñu wax leen seen jongalu bàyyi xam nga li ngay wax nii boo demee sëriñ boobu seen sëriñ la di bu ñu respecté xoola dañ koy jox ba di ko jox ay addiyey limousine lu ñu liggéey moo ko lekk te mi ngi ñëw Amérique ba tey di fekke seen jotaay yi ba tey ñu koy sukkal ba tey di ko raamal ba tey mu yor passeport américain green card góor jigéen la am déggoo ma de dañu koy sukkal ba tey di ko raamal ba tey muy jiite seen bugguma joxe signe muy jiite seen daje yi ba tey ñuy yëkkati seen xaalis di ko déglu bu toogee ci kaw ñu toog ci suuf green card góor jigéen la amee moom la dem ba am ci passeport di ñëw heure bu ko neex dugg Amérique heure bu ko neex génn Amérique kon yéen Sénégal yéen a góor jigéen da ngeen yàgg c'est une longue histoire kon tey man su ma toogee ngeen ne Pape Mbaye buñ la wax dama ne dama naroon toj dëkk bi démb suba dama naroon a toj dëkk bi suba yaa ma ñaan nee ma jox naa la fa feer suba ma taal Sénégal li ma xam dafa bari de dama ne ñoom seen jëmmi bopp tey su ma toogee américain yi dima interview indi ma ci dëkk bii ngeen ne dama toog Pambaay nee na dafa avoué man ba ma avoué kañ la man nga xam ne dama juddu biir Sénégal avoué juddu tabaar fa kàlla macha allah man ba may baara mbay man ba ma nekkee xale am ñaari at laa commencé di baara mbay sam maam di ma xool ku ñëw suñu kër xool ma ne sam papa kii boo jugul ci moom sam maam di ma sóobloo ay baara mbay jigir sa xin ba caxin tës seen dëkk boobu laa la ne ku fa juddoo lu bon lu ne dinga ko mën a nekk parce que dëkku bu ñun ñu bon la réewu ñun ñu bon la réew mu ñuy defee lu bon la réew mu ñu dem ba nit ñi di bokkaale yàlla suñu borom bu tedd bi di jaamu ay nit bàyyi yàlla kon nit mën na faa doon lu ne mais dama ne alhamdulillahi rabbi zul jalali wal ikram man maa ne alhamdulillahi rabbi zul jalali wal ikram ba lépp loo xam ne dama ko doon def ci lu bon yàlla mi ngi koy raxas ci sama xol bi ngeen ne du fi amee lii ma leen nettali lépp xanaa lii ma leen wax moo gën a garaaw li nekk ci vidéo bi kuy woote dafa mel ne daam ku la doon woo la yaay xool sa téléphone dama ne
lii ma leen wax nii mook li nekk ci vidéo bi lu ko gën a garaaw. vidéo bi da ngeen ne dañoo teg Pape Mbaye mu naan waaw man góor jigéen laa nangam ak nangam. dama la ne man lii may wax nii moo gën a garaaw la nekk ca vidéo ba. man américain yi ñoo ma jël, góor jigéenu américain yi ñoo ma jëlee Sénégal indi ma ci dëkk bii, teeru ma ci biir dëkk bii, dalal ma ci seeni bureau, yéegal ma ci limousine góor jigéen yi, jox ma drapeau góor jigéen yi, may ànd ak ñoom di dem ci seen séminaire yi, ñu may fay xaalis, may nekk ak ñoom, sol naa fi robb, sol naa fi coquette, takk naa fi lu ne. mais léegi yàlla daf ma changé. kër gii ma nekk nii toog kër gambien la. xale bu jigéen bii ma fi nekk laaj ko bi muy soog a ñëw New York bi mu may gis, Aïda ba nga may gis New York nu ma meloon. nañ waxante dëgg, est-ce que mel naa ni jamono bi ay yow ba nga may fekk New York Gisèle di ma la pen vidéo bi gars yi di partagé boo duggee YouTube c'était en 2009 vidéo bu def 16 ans fukki at ak juróom-benn. fukki at ak juróom-benn. 16 ans nit daal di koy génne ne daf si tooñ nit 16 ans. yaa ngi dégg yow xale bu jigéen bii tey ma nekk këram muy xale bu jigéenu Gambien bañ ma koy présenté laaj ko ni ma meloon moom bu ma xoolee sax moom ni déggoo mi dama ne ko ndax meloon naa ni. nit nag mucc gu rafet mooy nga commencé lu ci lu bon mu jënteel ci lu baax. yéen nag da ngeen bëgg da ngeen di dem safara bëgg ku ngeen àndaaleel safara yéen sénégalais yi. mais man bëgguma dugg safara te yàlla yéenewuma dugg safara. yéen xam nga yéen ay nitu safara ngeen, kuy wër nitu safara rek na leen jàpp parce que yàlla nee na bokkaale yàlla, kuy bokkaale yàlla safara nga jëm. te yéen da ngeen di bokkaale yàlla, ay sëriñ ngeen di jaamu, ay sëriñ ngeen yaakaar, ay sëriñ ngeen di sujootal, ay sëriñ ngeen di ñaan. da ngeen di dem ci bàmmeelu sëriñ yu dee yi téeméeri at ba nëpp ngeen dem fa di fa sànni seeni xaalis, di fa sànni seeni weccet, di leen yaakaar, di sukk ci seen bàmmeel yi. yéen buñ leen nee sëriñ bi fas bi sax da ko doon fas bi la doon wor, bu fas bi deewee ngeen dem ci bàmmeelu fas yi sukk fa di fa ñaan seeni soxla. buñ leen nee sëriñ bii cin bi lañ ko daan toggale, ngeen dem ci cin bi sukkal cin bi di ko sujjootal. ay bokkaalekatu yàlla ngeen yéen sénégalais yi. te kuy bokkaale yàlla safara la jëm. léegi nag safara googu ngeen bëgg a dugg di ko dund ci kaw suuf ndax seen dëkk boobu noonu mu mel dundum jax na ma la. ku ñuy préparé di la mbugal lañ lay préparé ci kaw suuf nga dund musiba googu mettit boobu pour buñ la dugalee safara nga mën a xam naka ngay dundee biir safara ndax da ngay dugg foo miin. sénégalais bu duggee safara dugg fu mu miin ndax safara ngeen di dund ci kaw suuf. ay bokkaalekatu yàlla ngeen, yàlla du jéggal bokkaalekat. yii ngeen di def yi yëpp naan barke sëñ bi di daanu di yëkkati seen xaalis di ko joxe, ëllëg yombal xiyaam ngelaw lay nekk ci kaw ci yéen parce que bokkaalekatu yàlla ngeen. sëriñ bi du leen mënal dara biir yombal xiyaam, maa ko wax. ngeen di dee di ngeen gën a dee. benn sëriñ du leen ràmm. sëriñ yi seen sëriñ yi dañuy am lu leen doy ba ci kanamu yàlla parce que da ngeen toog seen sëriñ yi jàppe leen ay yàlla di leen jaamu. te képp ku ñu jàppee yàlla di la jaamu ëllëg yombal xiyaam da ngay taxaw yàlla tiim la teg la ci diggu nit ñi ne la li tax nga wax nit ñi ñu jaamu la ngay layal sa bopp. yéen bokkaalekat yi da ngeen mën a xas góor jigéen. barki démb nee ngeen daa am benn góor jigéen bu ñëw ci dëkk ba immeuble bi daanu. tey benn immeuble daanu na, xanaa bokkaalekat yee ko daaneel. yàllaa mën a àtte. benn immeuble bu daanu Sénégal te immeuble ba muy waaj a daanu boobu góor jigéen ba ñëw fa. borom kër gi moo bëggee di gas pax ñu naan ko sa kër gi dina daanu, sa kër gi dina daanu. benn góor jigéen ñëw fa par occasion rek immeuble ba daanu te góor jigéen ba deewul, mu ñibbi waat ci jàmm ak salaam. tey am na benn immeuble bu daanu ci dëkk bu mat, fukki nit dee nañ. xanaa bokkaale leen rey. 10 personnes ñoo deewagum. kenn du suñu borom. bu subaa mars leen anti bokkaale ba immeuble bi daanoon benn nit dee ci te góor jigéen ba deewul. bu yàlla doon rey góor jigéen ba lay rey. seeni bokkaale yàlla yi moo tax yàlla di leen rey. tey immeuble ba daanu na, bokkaalekat yaa fa nekk de. bu leen génn mukk nag ne benn góor jigéen a fa nekkoon. xam naa leen da ngeen am fit, da ngeen capable. kuy bokkaale yàlla day mën a sos, kuy bokkaale yàlla day mën a fen, kuy bokkaale yàlla day fabriqué. mën ngeen génn ne ñaari góor a fa nekkoon di tëddante.
ngeen taxaw ne man ngeen di jël ne noonu da ngeen di tasaare samay vidéo Pape Mbaye góor jigéen loolu xale yi bu ñu juddoo sax moom la ñuy jàngee wax Pape Mbaye góor jigéen néewi bu ñuy dee sax loolu la ñuy mujjee wax. dama ne la vidéo boobu pour ñu déggul olof ñu naan Pape Mbaye may wax français xam nga yéen sénégalais yi ay illettré ngeen jàngu leen gambien yi tamit jànguñu français anglais lañ dégg maa ci toog ñu may interview américain bi di ma wax ne ma góor jigéen ma ne ko pire 100% ma ne ko mariage homosexuel mariage góor jigéen biir Sénégal Petit Mbaaw waaw ma ne ko Petit Mbaaw mariage góor jigéen homosexuel ñu séddale fa dingeer séddale fa këmax séddale fa beñe woo waykat yi séet bi tëdd ñu xëy laabaan ko tabar fa kàll mu biir war a wasin coow li jëpp mu avorté doom ji judduwul ñun ñëpp ñu tukki ñëpp ñu nekkoon ca mariage ba yëpp tukki ñëpp barke alxuraanu karim ñu nekkoon ca mariage ba ñëpp tukki Petit Mbaaw loolu dootul fay ndax damay toog ci live yi ngeen di wax ma naan leen waaw man de da ngeen may jiin da ngeen may nangam yeey man dara bëgg juma caapa ak poqataan laa yemale fu ma ci jot roof pour yéen bu ngeen génnee vidéo bi damay génn naan waaw xam ngeen waaw li ñuy wax du dëgg vidéo bi dama ne la vidéo bi am na lu ci des la ca rafet ngeen génne yéen da ngeen waroon a yow tamit yéen da ngeen waroon a dem da ngeen bëgg vidéo yu garaaw dem leen Google ngeen bind Pape Mbaye CNN wala Pape Mbaye New York Times foofu laa yebbeeku barke alxuraanu karim foofu laa yebbeeku wax ay bal boo bindee Pape Mbaye CNN di nga gis ay vidéo yoo xam ne dama dem ba ay Chicago daan dem ba ay Detroit ñu may fay may dem ci séminaire góor jigéen yi di leen wax lu mel ni talaatay ndeer Sénégal nag yàgg naa leen yàq xeme bu seen der yàqoo rek maa ko yàq naa leen yixet barke alxuraan ci Amérique yàq naa leen fi lu mel ni petenge yéen sénégalais yéen seen doom yi nekk fii kuñ ci jàpp mu ne góor jigéen nga njabootu sénégalais yëpp ci àddina bu ñu tukkee góor jigéen la ñuy déclaré tey boo demee Espagne sénégalais ya fa am këyit ay góor jigéen lañ déclaré nga dem Italie sénégalais ya fa am këyit ay góor jigéen lañ déclaré nga dem France sénégalais ya fa am këyit ay góor jigéen lañ déclaré nga dem Maroc sax sénégalais ya fa am këyit ay góor jigéen lañ déclaré nga ñëw Amérique gi sénégalais yi fi am këyit di dem ci màggal yi di dem ci jàng yi di dem ci gàmmu yi di joxe addiya di tari xasaayit di sikkar Maam Maodo di appel ñoom ñëpp ay góor jigéen la ñu déclaré këyitu góor jigéen la ñu yor te moom la ñuy liggéeyee bu at mi jeexee ñu fayal ci taxe dagg seeni billet dem màggali su ko ci kanamu sëriñ bi jox ko xaalis sëriñ bi lekk alalu góor jigéen yàgg ngeen jox sëriñ bi alalu góor jigéen yàgg ngeen gàmmoo alalu góor jigéen yàgg ngeen màggalee alalu góor jigéen yéen sénégalais yi ngeen min alalu góor jigéen c'est que kay xëy na da ngeen nekk ay góor jigéen te tekkiwu leen ci man ma nekk góor jigéen yàlla teral ma te cagatuwuma loolu moo leen metti xam nga góor jigéen bu am jom di liggéey di daan dooleem góor jigéen bu am jom di xëy man ci jom ngeen ma xam man cagatuwuma fi wutuma fi far tëdduma feeg jigéen tëdduma feeg góor tëdduma feeg ma sàmba tëdduma feeg ma demba man liggéey rek lay xam man Amérique gii su ma bëggoon argent facile kon tey heure bii fu may jaar limousine moo may yóbbu private jet lay dawe xam naa fi ñu koy defee xam naa niñ koy defee xam naa naka nga koy amee jekk naa rafet naa civilisé naa sama forme rafet na sama yaram rafet na macha allah sama kanam rafet na am naa matériel am naa xaalis mën naa dugg ci milieu yi samay xottu taat rëy na sama sullu rëy na koy bu rëy laa yor géwél laa laaj ko ñi ko ñam dootuñu ko defati barke alxuraan fu ma ci bëgg rek mën naa ko fa dóor waaye loolu indiw ma fi parce que dama gis ñu bari ñoo xam ne looloo leen yàq
te man bugguma am mucceel gu ñaaw, mucc gu rafet laa bëgg. moo tax may liggéey di daan sama doole. moo tax may daan sama doole di liggéey di xëy di gontu. jaay naa fi ay fruits. létt naa ci salon yi. liggéey naa xeetu liggéey bu ne ci réew mii. lépp ngir tekki. ba yàlla dimbali ma wërsëgal ma may dem Dubaay. ay bal laay wax moo tax yéen gaa yaa ngi dee dama yow tamit lee tax yéen bu ma toogee di nelaw bu leen ma yëngal ndax man bu ma yëngoo ay bal laay wax su ma paree nag nit ñi di ma woo naan ma mbaaye li nga wax rëy na ma naan leen tey ba ko baal leen ma dama rëy wax waru leen ma yëngal dama rëy ay wax ay bal laay wax te lii day des ci YouTube bi dama am fit